Sénégalaises, Sénégalais, chers patriotes, l'Afrique c'est pour nous, le Sénégal nous appartient. Notre liberté dépend du respect des lois. Nous voulons voir le respect, l'équité et l'égalité de chacun. Maman guerrière, papa guerrier, levez-vous. Sœurs et frères, nous sommes concernés. C'est le moment, unissons et nous vaincrons. Bien vrai, les droits de l'homme sont bafoués, la presse menacée, la démocratie confisquée. Certes, le président dictateur a mis nos vies en sursis. Le discours intérieur ne peut pas apaiser nos angoisses. Politiciens, il faut que ça cesse. Partisans, opposants, 6 et 9, dans le même masse. Je rends hommage à nos frères qui ont perdu la vie durant ces émeutes. Freedom, freedom, rest in peace. Cheikh Anta, Sankara, Mandela, Lumumba, Souleymane Baal, Mam Bamba. Firi Sénégal mbele maay mette mamin ñalla hen min mbaala kala e saha mettene kew tagan min nawma var so miiji rokki demgal jangto hay mumane jogen haala bojji as mbebani mon way so tawi ko jinmi mi hebani nova wonko jani 2020 ambiyana plane 3e mandat min jabani min nanni fuutana tampi fu tampani ko mawi pak to jiida zenoje ne kampine mbeye juude diplomaji liggeyaaji ne cabi kebani ngacce tulade gacce gongo dumo finande yitte ken julbe bibe julbe a tanka leydi sey ko Umar Fuutiw Taal hay son tongi juudon keli koyde hatta dem den jima mon nan gonga sappo e didi perde so mofti so yalti bona makki liber nangabe otas nganden jariñ pétrole gaz mine sinwa min gona même mas mais min gona même mas mais we wallo askan wi jooy nguur gi dëkke di ñu xoxatal suñu waxee ngeen jël jàpp tëj we wallo askan wi jooy nguur gi dëkke di ñu xoxatal suñu waxee ngeen jël jàpp tëj we wallo maako pinal il est temps yimɓe kumtoy ngalɗo pengal ñaw ɓernde so selli ko coftal ɓanduma jonde nde ummetaaki jibinta changement Sénégal min jiiɗi yinde ɓeydata taaɓe ma haala pular ne mbiya jiiloto to waale jiilotoɗo baldir uddu suudu rendinta ɗumen jambo ragal nawino baroɗe ma ko yidde ñamde hannde saabi pobbine ngabboma miskine yarlitone ayna mawɗo leydi daro songa ko gujje naaɗo boora ɓe guji ɓe dañiri baafal mais pourtant e mbawno namdere caabal so tawi ɓerde koko liruno e nangue sojji ko hewno ko fof ruufi feeñi jeesi joogi mo tiiɗi horno elso ña heɓata hujje fammine mawɗo Sénégal yiiɗi heftade me yiyane paɗe mum jogui ko jikku fabru ɗon kam yo takkir londe ɗon jalli wallo askan wi jooy nguur gi dëkke di ñu xoxatal suñu wax